mbirum daal dégg ab xabaar buy wax ci liberté provisoire ak takku lam ak yooyu démb sax am na ay xibaar yu wér yoo xam dañuy après libération Lat Diop am ñuy jubilé waaye procureur dafa mujjee bañ loolu yi Assane ndax lu tax mooy avocat yi njëkkoon nañoo dugal ngir ñu takkal ko lam bi Lat nag nangoon naa takk lam bi ci xabaar yi ñuy wax pour génn waaye daal dañuy daal procureur dafa opposé loolu yi après nag ñoom def nañu li nga xam ne nag mooy appel mën naa am ñu nangul leen ko ci biir loolu itamit daal mbiru Farba Ngom it mooy liberté provisoire ñu doon sàkku bañ nañu ndax juge bi nee na daal yëf yi bagage yi ñu gis ñu teg ko ci taabal ji lu ci ëpp wala lépp nekkul ci seen i tur suuf si laa bëgg a wax suuf si nekkul ci seen i tur am na solo soxna bu mbirum Lat Diop moom taxawaay bi ñu ci amee woon rek lañ ci amee mooy ñaanal ko yàlla mu génn si xat-xat yi ginnaaw nag ay mbiram yaakaar naa ne jàpp nañ nit ki yaakaar naa bala ñu koo jàpp war nañoo am ci moom lu leer nañ waaw suñ ko jàppee lijjanti ko àtte ko mu féete boor buñ ko dee tëj ko buñ ko dee bàyyi ko waaye yaakaar naa koo xam ne tëyee nañ la su ma juumut léegi tey nga jege 6 mois ci kaso bi amul kenn ku mën a taxaw ni Lat Diop lii mooy problème am ba tey ji siis bi mën koo bàyyi wala boog kii àtte wan ko bàyyi mu néggandiku wax dëgg yàlla kon mënuñu lu dul sàkku loolu yi mu am lan am ñu bàyyi ko ba am si lu leer nañ buñ si amee lu leer ñu woo ko ndax am ñu ko jàpp amuñu lu leer lu ñu wax nañ ko bàyyi ba xam bàyyi après continuer seen liggéey loolu la ñu wax waaw buñ si amee lu leer woowaat saa buñ ko soxlaa woowaat ko takkal baraasa bu dee li nga wax ni kon Assane dañ koo tool maanaam ñu ko jàpp amuñu lu leer maanaam dañ koo jàpp dafa am lu ñu ko tuumaal non dañoo tànk waaye lii mu jël sax man ni ma ko si sànnilee ni bu ma xaatee bu génn saako yi non baax na ni ma ko si roseelee xam nga rosi mi ngi mel ne diw gi sens la nga jël aw morceau sànni ko mi ni cas noonu nga ma ko si roseelee baax na waaye dama ko fay katee bàyyi ko fa muy mara saari da ngay jéggi ni nga xam nga boo nee amuñu lu leer dañ ko bàyyi waaw man xam nga moom dañ koo tooñ ji laa si soxla nga baal ma ko foofu après man ma continuer waaw moo tax non dama ni boo nee mbiri leerul dama ni la ñi ko jàpp Assane kon dañ koo tooñ dañ koo tooñ waaw da nga ne kon dañ koo tooñ man la wax baax na rës ma ne ko rës waaw non damay poser question yow yaa ni waaw léegi dama yow yaa ni comme amuñu lu leer ci moom waaw nañ ko bàyyi nañ ko jox liberté provisoire ma ne boo waxee loolu kon day mel ni kon ñi ko jàpp dañoo amul lu leer te ñi ko jàpp Assane jàppantuwuñ nit maanaam dañoo téye ci lu leer doog koo téye bët bu seet ñu jàpp fi nit mu tëj ko non kii laa wax de man Lat di laa wax ñi ko jàpp ñooñu rek ñi ko jàpp ni ñoo jàpp ñu jàpp ko tëj ko lu mat 5 ans génne ko ni ko defoo dara non man lu mat 600 njaay man dossier bi laay wax xam nga dossier bi xam naa man dossier la rek dossier bi lu ci déedéet dossier bi am na dossier yoo xam ne Assane da nga ci dul xam dara dossier yëpp ay am erreur war Assane bu dul am erreur amul waaw d'accord naa li nga wax mais dama ni dossier Lat Diop bii laa ni la bii nii maanaam ñi ko jàpp am na ci lu ñu téye ba keroog Lat ñu naan ko lii ñu téye kat ay la yéwén nangam ak nangam loolu kay laa wax mais dama ni sony bu 6 mois nga téye ko nit kenn mënul ni lii la def wala lii lañ koy topp oui man mënuma ko waaw yow teyit ki nga xamante ni moom ko tuumaaloon te ñu woon daa daw génn réew mi te ñu ne woon dawut moom si boppam fan yi lañ ko doog a woo déglu ko ni ko lii nga tuumaal nit ki ana preuve yi waaw mu ni lan mu wax ak ñoom ñu bàyyi ko mu dem daan ni léegi Lat Diop nañ ko bàyyi mu dem waaw waa ji bari na pouvoir de moom moo ne waaye Lat Diop nañ ko bàyyi mu dem waaw waa ji ma siis bi laa la wax de maam kii àtte moo ñaan ñu bàyyi nañ ko mu dem keneen opposé wu ni non mënaguñ koo bàyyi ndax an fa mu xool nangam léegi nag loola muy xool bu ko gisee da koy bàyyi mu dem këram ana ki taxoon ñu téye ko ki taxam këram bàyyi nañ ko mu dem këram bàyyi nañ ko waaw mi ngi mel ne man ñu tuumaal ma yow nga tuumaal ma ñu jàpp ma dugal ma si biir alaaji Sa Ndiogou di coow li bari ñaan Sa Ndiogou kii yàgg Assane yàgg na si Sa Ndiogou woo la yow diglu la nii la ni nga tuumaal Assane nga tontu Sa Ndiogou bi nga tontoo Sa Ndiogou Sa Ndiogou ne demal daal di bind ni Assane nañ ko bàyyi mu dem këram bàyyi mu néegandi kon kay loolu xel mu dal kay mel na ni kon non Assane demeewul ni nga wax de barke alxuraan demeewul ni nan la demee non xaaral Assane dossier bi dafa sérieux lii mbiru feebar lañ wax ba xaaral rek diglu rek xaaral mbiru feebar lañ déclaré Lat Diop déclaré nañ ko feebar la gën a wér mi ngi si jàmm ak salaam
non avocat yi ñoo wax ni avocat yi Lat Diop la gën a wér. non mais comme histoire bii nga nettali. histoire bii nga nettali moom lii nii Assane. man yow képp laa dégg ci Sénégal ku ko wax. waaw maanaam waajib joteel ñëw na daal di wax siis bi déglu ko daal ni kii daal kon bàyyi ko mu ñibbi këram. Assane loolu woyof na de. waaye loolu laa yaa ko wax. loolu yaa ko wax ba léegi dàquma ko soxla naa ko li nga wax nii say wax la soxla naa ko bàyyi ko fi. Assane. bàyyi ko fi li nga wax Assane man sa xibaar bii. non sama xibaar bi dafa leer naa ñi dama ni la kii nga xam ne mooy Lat Diop téye nañ ko 6 mois kenn xamul ci ay mbiram dara. mais avocat bi Assane ci lu leer ay avocat maanaam ay avocat ci lu leer bind nañ ñi. yàgg nañoo bind dafa jagadi. waaw yàgg nañoo bind maanaam liberté provisoire gi. leneen la léegi lam bi ngay wax léegi bu fekkee waa ji dafa ñëw juge bi déglu ko xam ne doyu ko mu bàyyi ko mu dem. lam bi ñuy takkal bi ñu woon dañ koy takkal Lat te mu nangu ko takk kon pour lan la. pour lan El Hadj Malick mi takk luñ ko fi lam. mais bokkul de mbir yi bokkul de. lu tax El Hadj Malick lu mu defoon dafa saacoon alal. dañ ko jiñoon alal non yoon ko takkal rek. lu mu defoon. deful dara mais El Hadj Malick mënoon ni lii lañ ko toppee. waaw jaay nañ ko doole takkal ko. mais dossier El Hadj Malick bi bii bokkul. dama ne takkal lam du dara takkal lam mooy dañ laa soxla nañu la mi ngi mel na ñun la demal toog sa kër bul génn réew mi téye nañ sa passeport téye nañ sa nangam mais dañ la takkal lam mooy sëtaluñ la xam nga buñ ne la bàyyi nañ la waaye buñ la soxlaa bokkut ñu takkal la lam dañ naan la ba léegi yaa ngi si kaso bi kat mais si neneen nga fa nekkee. beneen waa ji joteeg la nu mu tudd. kuy joteeg la. xaw ma nan. Mouhamed la xaw ma daal waaw. xaw ma Mouhamed la xaw ma dama si bañ a juum damaa bëgg lu ma wax fii kenn du ko dindi. yow moom déet li nga wax man dindi naa ko. déet boo ko dindi naa topp sa bakkan si dindi gi rek waaye dinañ de. parce que man ay avocat am laa dégg. ay avocat am yooyu laan la chaque jour ñu ngi ñaan mbaayum néggandiku ñëpp la ñuy ñaanal ku am sa avocat da nga ne may leen ko mbaayum néggandiku kii nag bi mu ñaanee nee nañ ko kat nangu nañ leen bàyyi néggandiku bi nat nañ ko takkal baraasa am ko opposé wu comme ni ñu defoon Cheikh Bara mais nga bi Cheikh Bara mii biñ ko bàyyee dafa am ko opposé wu bañ Cheikh Bara bi mu ñëwaatee la kooka doog a nangu. xam ne man xam nga sax li may métti ci affaire yi chaque jour da ngay boole dossier yu bokkul ak Lat bii indi nga fi El Malick indi nga fi Cheikh Bara indi nga fi ñooñu bokkuñu ak lii Assane ñoo bokk de déedéet bokkul dafa ndànk dama ne la Cheikh Bara bi ñu ko téyee dañ ko may bàyyi néggandiku am ko taxaw opposé wu ko non bokkul de opposé wuñ laaj ko ki opposé nii moo opposé woon moom kooku bu ko neexee day opposé wu nii bàyyi nga ko kat waaye man critères yi nga dajale pour bàyyi ko man critères yooyu doyu ma il faut ma saytuwaat opposé wu bu ko neexee ba saytuwaatee ne ay la yéwén d'accord naa waaw man xam nga njaaxle man ak ma yow xam nga tax ñuy gite ngaas maanaam yow juge bi nga wax ni moo ni nañ ko bàyyi mu dem maanaam juge boobu la ñu ñaan liberté provisoire bu bañ avocat mi ñoom ñoo ñaan ni nañ ko bàyyi donte dañ koy takkal lam nañ ko bàyyi mu dem këram mais juge bu wax ni nañ ko bàyyi mu dem waaw nañ ko takkal bàyyi ko mu dem doo ko indi barke yàlla moo am barke yàlla waaw may nañ ko bàyyi néggandiku mais keneen dafa opposé wu li ma la wax kay du dañ may nañ ko bàyyi nañ ko mais dafa am ko opposé wu kooka nag fii ak suba wala fii ak ñetti fan moom it bu d'accord ni léegi garaaw d'accord naa li son yi bu wax nee na ñu ba ko mu dem non ay avocat man daal man d'après man xabaar yi ma am xabaar yooyu nga am nag da nga koy dajale ba mu jekk nga dem non avocat man ay avocat yu loolu ñu wax bu dee ñoo la ko wax demewut noonu mais juste ni demal ñibbi keneen di ko téye nga ni waaw day opposé wu yoon dafa am nu muy doxee de son yi dama ni la ki ko diglu may na ko bàyyi néggandiku nee na yoon daa am nu muy doxee dafa am nu muy doxee yow ni nga ko teg ak li yoon du benn may nañ ko bàyyi néggandiku mais am na ko opposé wu xaw ma procureur la xaw ma moo opposé wu ni ko doon ko bàyyeegul ni ko bala ñu ko bàyyi may damay sayt kooku nag bu saytoo ba pare ni ko ay la yéwén d'accord naa si bàyyi duñ ko bàyyi wala mu ni ko d'accorduma après dañuy dugalaat beneen toppaat procédure bi d'accord joxe hélas saa jël nga assurance yi di sëy bi de dama ko xam dara rek dañ ci xam dara waaw sama li ma jaaxal dossier yi mi nga laaj lu ñuy bind la te Assane mënta lire moo tax ki lay liiral baa du la interpréter yàlla ma dimbale rek baa ki lay liiral du la interpréter kan lii liir li ma wax maanaam du deñ man kay ma wax nii du deñ maanaam yow li ngay wax lu ñuy bind lay doon waaw boo demee li ma wax te maa ngi yow mënuñoo lire non baat bu ma la wax boo demee si texte yi fekk ko fa baat bi moom fii nekku ci texte bi ban bii ban la juge bi nga wax nekku ci texte bi siis ban bàyyi wuñ ko demal ñibbi bi wax kay bàyyi nañ ko wër na yàlla bàyyi nañ jërëjëf tey ñu ngi gërëm bu baax a baax Jibi Faye Jibi de 600 millions lay sàkku Jibi de ci 1 milliard la jëm